sàkk na yonent yu bari sàkk na it borom cër yu bari borom tedd nga yu yaatu waaye kenn ku ci nekk la sa ngëneel di rëy rëy ak la sa tedd nga di màgg màgg ñu ngi bàyyi ko ci biir tedd ngay yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo ko tàmbalee ci Seyduna Adam mi nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi xam ngeen ne am na daraja ju toll ni sunu boroom bi mu tënee ak leeram nga xam ne ban la te defagu ci ak ruux bam ko sàkkee rek digle na malaaka yi sujjóotal ko ci ñam ko digaloon waaye bam waxee ne na ngeen ko sujjóotal ña gàntaloon te bañ ko sujjóotal Iblis laxnatullahi alayhi lu ko xañ la mu am ñàkkoon a sujjóotal Seyduna Adama moom moo ko waral te ñu ne nag Seyduna Adama du jëmmi Seyduna Adama jëm ñàkkoon a sujjóotal sax waaye jëmmi leeru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gi nekk ci biir Seyduna Adama moo ko waral ndax li nuurihi sajadat amlaaki murshidihi li jaddihi Adama kon ndake jëmmi malaaka yi liñ doon sujjóotal leer yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nekkoon ci biiram looloo taxoon ñu doon sujjóot waaye